mu mel ni artistes yi ñoom tamit jël nañ jamono ji di woy genre terme yooyu lan moo tax ngeen di ko choisir lu ci bari. ñuy woy terme noonu. noonu waaw c'est vrai parce que dafa doon phénomène de société. da ngay gis defante bi par exemple mën nga dugg WhatsApp rek. da ngay jël exemple WhatsApp du ma sax dem Facebook nii TikTok nii Instagram da ngay jël WhatsApp rek. nga gis defante WhatsApp bi nu mu mettee nu mu bëree. di nekk ci statut yi di defante texte visé yi message visé yi. dafa metti daal dafa doon loo xam ne dafa lourd ci société sénégalaise ba moo tax xam naa artistes yi xam nga société bu nekk rek li ngay dund ngay wéy surtout ñun artistes yi da ngay inspiré wu de ce que les gens vivent de li ngay gis ci mbedd mi ci ngay inspiré wu wala yow li ngay dund personnellement ci ngay inspiré woo nga créer ci son donc boo ci créer son nag ça peut parler à tout le monde comme ça peut ne pas parler à tout le monde donc art daal loolu lay jëriñ da ngay xool ay exemple ci mbedd bi lu nit ñi dund wala yow loo dund personnellement nga jël ko nga exposé ko nga joxe ci sa point de vue bi nag mën naa ko bañ a bokk ak ñëpp xam nga ku nekk sa point de vue yow mën nga gis ne non ni ma ko waxee waruma koon waxee noonu man mën naa gis ne man nii laa ko war a waxee donc point de vue kenn du ci xuloo kenn du ci xëccoo ku nekk na défendre rek sa point de vue. d'accord muy lu am solo ba tey rek ci son boobu dañuy desandi tenue yi nga xamante ni moom nga ci sol dañuy gis que ñu ci bëri dañuy commentaire ci sa compte YouTube parce que dama ko suivre ñu ci bëri dañuy commentaire sa colin loo choisir la wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy sa staff ñoom ñoo lay choisir li nga xam ne loolu ngay sol ci say clip parce que ñu ci bëri dañuy d'accord ak yow li nga xam ne loolu ngay sol parce que maa ngi xool benn commentaire mu ciy wax que ni à chaque fois clip bam bu ma ko seetaanee li ma ci gën a neex mooy ni muy solo ñëppay apprécier. waaw c'est que nag solo bi. comme ni ma koy faral di waxee rek. solo bi man su may def kii bi su may bind son bi. bu son bi biñ koy composer bind xam naa déjà clip bi idée générale bi lan la nekk donc day nekk sama bopp bi day nekk ci day bokk ci inspiration bi. woy bu ma bind rek xam naa déjà idée générale clip bi donc moo tax du ma am benn problème ak ñiy tourner. parce que man xam naa li ma bëgg. wala naan clip bi de. je veux ñu dem ci affaire boo xam ne c'est urbain c'est traditionnel clip bi dama bëgg mu nekk luxe hyper luxe. luxe la ñu viser wala clip bi bëgg naa mu nekk ci àll ba donc woy bu nekk rek ak ni muy ñëwee. noonu lañ koy adapté te bu ñëwee noonu nag dañuy adapté waat stylisme bi. par exemple bu dee dañu war a dem ci àll xam nañ ne da ngay sol ay yëre yoo xam day adéquat. même côté couleur côté stylistique yëpp day adéquat ak àll ba. bu dee dañu war a def luxe tamit xam nañ ne da nga war a sol ay yëre yoo xam ne day adapté ci luxe bi donc idée tenue yi noonu lay ñëwee et dama ciy liggéey nag ak ay stylistes yu bëri. stylistes yu bëri sax. te sont différents ñoom ñëpp ñoom Marème Chalar. ñoom Sofato ñoom Boss. ñoom ñëpp daal styliste yu bëri par exemple ci clip bu Papato yaa Oumou Sy moo ñu solol tenue traditionnelle bu am mbaxane bu mag bi tenue signaar bi. Oumou Sy moo ñu ko solol. d'accord clip bi Dakar la. non Gorée lañ ko tourné. de passage ma remercier waa Gorée yëpp ñoom Lamine Gueye ñoom ñëpp ku lim Dioum maa ngi remercier tout le monde le maire. parce que jàppale nañu yombalal nañu lépp daal bi ñu tourné clip bi. merci à vous yéen waa Gorée. d'accord muy la am solo ñu dugg rek ci li nga xam ne moom moo di album bi. wax nga ko léegi yaa ngi pare pour génne ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Sénégalais yi album bi ñaata titre la. album bi dina am 11 titres. d'accord titre bi ci nekk comme 3 yi moom kii na yeneen yi ci des na. non album bi comme ni ma la ko waxee au début xam nga wax naa la univers voyage lay doon. style bu ci nekk du bokk ak morom par exemple boo déggee Madame Bonheur. am na benn mbalax bu war a ñëw. am na beneen style bu war a ñëwaat tamit. ci clip yi war a génn. yooyu yëpp ñu ngi ci biir album bi. mën nañ ne album bi voyage la voyage boo xam ne dama dem ci style bu nekk. ma jéem fa poser jéem fa wëy. jéem ci composer benn son. donc nekkul boo déggee benn son rek xam nga li ne ci album bi yëpp donc style yi dafa nar a différent donc public yi duñu bokk forcément donc public yi dinañ ànd ak bii ñii ne non man bii laa sentir ñii ne ba man bii laa sentir parce que man maa ko defee noonu voyage la dama def de telle sorte que kenn du mer nekkuma fenn rek taxaw fa figé wu fa morceau yëpp nuroo non man du ma defee noonu donc voyage la fu ma neex dugg wéy ci style bu ma neex dugg wéy te kenn du ma tënk ci benn style musical su ma neexee def mbalax afro pur et dur trap
fu ma neex daal woy kenn du ma tënk ci benn style waaye musical. album bi moom mën nañ ci xaar lépp. lépp a ngi ci moo tax ma ne la voyage bu metti lay doon sax voyage tout le monde daal ku ci nekk daal di nga am daal di nga ci gis sa bopp di nga ne man bii moo ma gënal ku ci nekk di nga ne man bii moo ma gënal comme niñ koy waxee moom. waaw loolu am na ci solo après album Adiouza la lay teg. Après album bi nag par exemple nii on est en pleine promo. Il y a aussi des soirées yoo xam ne war nañ def nag retrouvailles ak fan yi gëj naa yéeg seen. fan si namm nañ ma. donc le 18 juin bi. incha allah vendredi 18 juin dans 2 semaines war nañu dem Nirvana. ci benn dîner spectacle boo xam ne ni yaakaar naa ne daal ñu ngi fay invité fans yëpp di leen fa jox rendez-vous. di leen wax ne bu ko kenn raté surtout les mélomanes bu ko kenn raté. parce que di ngeen gis style bu bees tàkk ay style yu bees tàkk yoo xam ne voilà dina intéresser mélomanes yi tout donc maa ngi leen di jox rendez-vous le 18 juin Nirvana fële ci Nirvana. entrée lay doon. waaw entrée 10 000. 10 000 loolu yomb na de yaakaar naa ne naa ci ànd ak sama cadre boobu Cheikh Omar Dramé comme ça ñu nga xamante ne dañ koy mën a ñëw couvrir. Adji ban relation nga am ak artistes ñi nga xamante artistes yi ndaw yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ngi soog a tàmbali ci art bi. comme par exemple ñan. artistes yi ndaw yi ñi nga xam ne ñoo fi nekk rek waaw. waaw c'est vrai que xam nga nag artistes yu ndaw yi. bokkuñu damay ne bokkatuñu fi ñuy daje. am na ñu ci bëri nag dama leen di gis nii ci internet bi. mais xaw ma leen mosuma leen gis par exemple. am na ci ñoo xam ñu bëri estimé naa leen dama leen di déglu. dama leen estimé. mais mosuma dajeek ñoom. mais am na ñoo xam ne nag mës naa dajeek ñoom. muy ay artistes yu ma bëgg sama xol yu ma respecté parce que man je respecte tout travail au fait surtout côté inspiration. J'ai du respect vraiment quand ça vient du cœur. Quand ça vient de l'intérieur nga génne ko tu le partages avec un public j'ai du respect pour l'art ak pour ki koy créer le compositeur le beatmaker les musiciens donc moo tax daal ñoom ñëpp daal samay rakk lañu juste rek di leen encourager jàpp taw bàyyi rek la fii kenn moomul dara. mais aussi cover bi dafa xaw a bari parce que des fois da ngay gis que gars yi dañuy critiquer parce que dañuy wax que ni il faut ngeen dem ngeen bind texte wala ngeen jënd texte da ngeen bàyyi cover yi est-ce que tey maanaam loolu mën na jàllale artiste cover yu bari est-ce que mën na jàllale artiste. cover mooy di reprendre benn way mais loolu mën na nekk tamit moyen de se faire connaître parce que boo demee aux États-Unis da ngay gis am na ay ñoo xam ne cover rek la ñuy def te dañu hyper célèbre et ils gagnent beaucoup d'argent te ci ay cover rek la ñuy dund xam naa fa la ñu jëlee phénomène boobu parce que États-Unis il y a des covers yoo xam ne sont célèbres sont connus am na ci koo xam ne j'adore l'écouter day jël way reprendre ko à sa manière de telle sorte que da koy approprier wu daal loolu tamit c'est un autre moyen de se faire connaître c'est un autre moyen de s'entraîner comme ni ma la ko waxee man musique moom dama ci open du man maay toog fii di critiquer quoi que ce soit ci musical lépp lu ñëw rek damay essayer jël ko recontextualiser ko ci contexte am pour mën ci tirer quelque chose. Donc je trouve que c'est un moyen cover c'est un moyen de se faire connaître de deux c'est un moyen de s'entraîner aussi de s'entraîner parce que à force ngay reprendre woyu tel da ngay am polyvalence donc da ngay am boo décider woy carrément style bu nekk ngay woy au fait boo jëlee woy Adiouza woy ko woy Kiné Lam woy ko woy Awadi nga woy ko ba après da ngay am facilité yow boo waree defar sa yëfu bopp nga mën a dugg fu la neex donc cover loolu lay jëriñ ci man d'accord Adji sa xel mi ngi ci def ak kan duo maanaam morceau koo xamante ni sa xel ci kooku la nekk pour nga def ak moom duo sama xel ci ni mu nekk man su ma sañoon Sénégal yëpp laay diwul Sénégal yëpp laay diwul parce que dafa am question boo xamante ni il faut ma indil mu ngi ñëw waaw nit yi dañ koy poser mais Adji tey kan nga yaakaar ni mën nga def ak moom duo te ñëpp d'accord Adji ak Ami Collé Dieng parce que sénégalais dañ koy xaar te bëgg nañ ko en plus dañ leen Ami Collé su ma yoroon coordonnéem diw ak moom de su ma yoroon coordonnéem diw ak moom ne yoruma coordonnéem sénégalais sentir nañ ko de kaay ma yëgal la nag naan kulli fadrin la nag ndaa naan woykat tigi ngay wax nii Ami Collé Dieng woykat tigi la waaw loolu maa la ko wax qualité moo la gën a neex si moom Ami Collé man nag xaw ma ko bu baax moo tax ma ne la su ma yoroon numéro am diw ak moom xaw ma ko bu baax mais je trouve que li muy def mën na ko c'est important déjà c'est la base li muy def mën na ko style bu ko neex lay dugg
elle est très à l'aise ci n'importe quel style. Là il suffit que nga déglu albumam. ci ngay dégg vraiment potentialité wu Ami Collé Dieng. boo dégloo albumam da ngay gis ne dans n'importe quel style elle est hyper à l'aise dans n'importe quel style nag laa la teg muy moderne traditionnel foo ko dugal te loolu yombul ci waykat nga gis ko ci waykat boo xam ne style buñ la dugal nga ne boobu sax la gën a mën yombul du tout moo tax ma naan la waykat moo ngi noonu vrai ndaanaan Ami Collé la parce que dans n'importe quel style sa voix ça passe te tamit elle est très à l'aise waaw moo tax man loolu rek laa ko mën a seedal parce que man xaw ma ko personnellement. d'accord mais sénégalais bëgg nañ seen duo après loolu xanaa di ngeen ci jéem a taxaw parce que man dinaa seeti Ami Collé. kon jeex na réglé ko kon réglé ko. maa koy day naa sa loxo ji info mooy tourné clip bi. jeex na kon. d'accord Adji lan mooy projet yi. waaw projet yi album bi la sortie d'album la ak def un grand événement showcase boo xam ne ni dinañ présenter tout l'album bu boobaa nag inviter toute la presse nationale et internationale pour vraiment lancer le 3e album d'Adiouza temps yi daal fu mu ne ci projet boobu lañ nekk incha allah ñaanal leen ñu. incha allah yàlla baax na lépp dina baax yàlla na ci yàlla teg loxo bi may jeexalee rek Adji mooy bu yàggul dara dañu ñàkk koo xamante ni ci ñun la bokk moom moo di Thione Ballago Seck ñu koy jaalewaat bu baax a baax nag suñu mbokk yi ndax Thione moom mën naa ne ku ci nekk mën nga koo jaale sa bopp. dëgg la Adji bu yàggul nga dem ak moom Grand Théâtre macha allah fekkaatu ko fi ren aussi. ndeysaan Adji tey ban témoignage nga mën a def si moom. damay tàmbalee rek di ko jaal njabootam yëpp di ko jaal sama frère. Waly di ko jaal aussi Momi sama xarit aussi. que une femme que j'estime bien une femme que je respecte. mooy Momi Seck une grande dame sax laay wax. donc maa ngi leen di jaal rek suñu papa ji man sama papa la Thione Seck sama papa bopp la woon. bi may def Grand Théâtre façon taxaw bu nekk taxawul na ma fa ñëw na tamit sagal ma sargal ma donc damay profiter de l'occasion di ko jaal Sénégal yëpp muy un grand artiste boo xam ne il a beaucoup fait pour la musique sénégalaise tamit représenté na Sénégal partout dans le monde ñëpp xam nañ kan mooy Thione Seck bàyyi na fi lekk boo xam ne ñun ñëpp mën nañ ci puiser wu c'est pas Wally rek moo mën a puiser ci Thione Seck mais ñun ñëpp Thione Seck bàyyil nañ fi lekk boo xam ne ni mën nañu ci tibb lu ñu neex jàng tamit lu ñu neex un grand parolier tamit dem na un homme de cœur un homme franc xam ne dalay wax lu mu xalaat dalay wax direct moom li mu xalaat la lay wax xalaatam la lay wax donc maa ngi koy jaalaat rek Sénégal yëpp muy nouvelle boo xam ne nag assommé woon na ma pendant 2 semaines xaw ma woon sur quel pied danser xaw ma woon fan laay taxaw mënatuma def dara pour dire vrai pour être honnête man du ma waxantu pour être honnête bi ma yégee nouvelle bi je n'y croyais pas dama ne non c'est pas possible du dëgg toog naa un jour nit yi di wax ma ne non du dëgg je n'y croyais pas il a fallu ma commencer di woote di laajte ma gis sama papa dem réellement ci jaal bi ma gis l'ampleur ci laay ne donc c'est une triste réalité muy nouvelle boo xam ne bett na ma trop parce que yàggul bi ma ko jotee woon téléphone mu ma doon jox parole Maria Chantal parce que dama soxla woon reprendre son boobu Maria Chantal mu may jox parole yàggul bi ma ko joxee donc c'était un papa boo xam ne j'avais l'habitude de lui parler au téléphone daf ma doon jox ay conseils léeg-léeg donc bi ma yëgee nouvelle bi c'est vrai que toog naa 2 semaines yoo xam ne billaahi wallaahi tallaahi liggéeyu ma defuma dara j'ai tout arrêté toog di repenser à la vie di xalaataat àdduna daf ma gën a delloosi ci yàlla et tout donc di gën a rek jox waajur yi seen cër tamit permettre na ma léegi tamit di gën a xalaat penser à être avec ma famille rester avec ma famille parce que on ne sait jamais dans la vie àdduna dafa gàtt àdduna dafa gaaw a jeex tamit donc maa ngi koy jaal Sénégal yëpp di ko jaal Momi encore di ko jaal Wally di ko jaal aussi mère Diaga jërëjëf Adji ñu sant la gërëm la vraiment bëgguma woon jug parce que man yaakaar naa ne am na yeneen yoo xam ne yeneen question yu ma dese woon mais sama cadre mi may signalé sama temps depuis sànq Cheikh Omar Dramé à chaque fois sa temps jeex na temps bi jeex na sant naa la gërëm la Adji merci beaucoup kontaanul bokk ak yow jotaay merci sama tooma waaw sama tooma la moom sama tooma la sama xarit la
merci beaucoup maa ngi lay remercier ci seen teewaay bi fii. di remercier waa jàmm ji. di remercier sa cadre rek ñi nga àndal ñëpp. di remercier toute l'équipe. di remercier seen internautes yi aussi. di tàggatoog sénégalais yëpp rek. di leen jox dig daje rek le 18 juin. fële ca Nirvana lay xewee. merci beaucoup Adji jërëjëf ñu sant la gërëm la jaajëfal la amoon mbégte ak bànneex bokk ak yow jotaay yaakaar naa ne nag waxtaan wi amal na leen solo gis ngeen ko moom mooy Adiouza yaakaar naa ne comme ni ma leen ko waxee woon sànq du ko ñuy présenté loolu nga xam ne nag moom lay pare fële ca Nirvana kon nag gars yi ngeen bàyyi ko xel ndax xam naa ni man moom maa nga fa di sant di gërëm ki nga xam ne moom moo di Soukayna sama réalisatrice jaajëfal sama cadre Cheikhou Dramé jaajëfal képp koo xam ne à chaque fois rek yaa ngi feesal sa bànneex ci jàmm ji info rawatina émission Adji avec ma sant leen gërëm leen jaajëfal leen jox leen rendez-vous très bientôt ci beneen émission Adji avec merci beaucoup